ndax xasida yi ngeen fi yëkkati dafa di jaamu yàlla boo xam ni dafa yeggale ni ci sunu borom bu ko jàpp te fonk ko dana la yeggale ci sunu borom ni ko borom waxe yoosilu xatti man ahabba lil ilah bi xayri xalwatin wa yakfi kulla la loo xam ne nag daf lay yeggale suñu borom dina fegal fo yàlla fowul folowul te dafa ni wa yakfi kulla la daf lay fegal fo di la yeggale ci yàlla loolu dafa am solo muy xasaay waxaat ni tuwasilu aqlaami ilallahi abidan bila xalwatin wallahu abha kama ahna waaye nag abidan la wax de sëñ bi bëgg nañu jaamu yàlla de xasida yi dana yeggale abidan kuy jaamu yàlla dana la yeggale ci yàlla loolu mën nañ ci dégg ni nag borom Tuubaa bëgg na nu ñu ko yaakaar nuy jaamu suñu borom bu baax a baax te jaamu la ñu fi indee yàlla mi mu nuy bind nu jaamu ko moo taxoon mu bind nu ñu ni waaw ma yemal foofu wax ji ndax ñene ñu war a jàng ak yooyu ngant yi dafa bari jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf Sarr jërëjëf Sarr ndax xasida yi ngeen fi yëkkati dafa di jaamu yàlla boo xam ni dafa yeggale ni ci sunu borom bu ko jàpp te fonk ko dana la yeggale ci sunu borom ni ko borom waxe yoosilu xatti man ahabba lil ilah bi xayri xalwatin wa yakfi kulla la loo xam ne nag daf lay yeggale suñu borom dina fegal fo yàlla fowul folowul te dafa ni wa yakfi kulla la daf lay fegal fo di la yeggale ci yàlla loolu dafa am solo muy xasaay waxaat ni tuwasilu aqlaami ilallahi abidan bila xalwatin wallahu abha kama ahna waaye nag abidan la wax de sëñ bi bëgg nañu jaamu yàlla de xasida yi dana yeggale abidan kuy jaamu yàlla dana la yeggale ci yàlla loolu mën nañ ci dégg ni nag borom Tuubaa bëgg na nu ñu ko yaakaar nuy jaamu suñu borom bu baax a baax te jaamu la ñu fi indee yàlla mi mu nuy bind nu jaamu ko moo taxoon mu bind nu ñu ni waaw ma yemal foofu wax ji ndax ñene ñu war a jàng ak yooyu ngant yi dafa bari jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf Sarr jërëjëf Sarr